merci Xalaat TV 94 Walf Sénégal di lu si di leen char di char mboolem koy toppal 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yoo xam ne ko defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal te di leen char merci Xalaat TV ndax bu dul woon yow am na yoo xam du feeñ yaakaar naa sa vidéo bi nga mujj a def Moussa Diop nag ku nekk xam na ni moo nekkoon directeur dem dikk nag yaakaar naa baleeg jomaay gi war na faa dem waaw Dakar dem dikk baleeg jomaay war na faa dem bale ko ba mu set voilà nomination yi nga xam ne ñu ngi koy def nag sénégalais yi dafa nu de xam nañ bu baax a baax ñan lañ war a nominer voilà Moussa Diop Dakar dem dikk gee bu ñu sukkandikoo ci Xalaat TV li mu wax danañ xam ne kii kenn waru koo nominer di ko delloowaat ay Dakar dem dikk ndax ay scandale kese lañ fa def xam nga ñoom dañ doon fawee sénégalais yi rek maanaam dañ leen a jiital rek ñuy def lu leen neex te am njiit du noonu ndax ginnaaw ban la jiitalee ñi nekk sa ginnaaw wala ñi nekk ci banc de touche bi ñoo la ëpp xam-xam bi la jiitale ëpp la moyens yi gën laa muus voilà gën laa bëgg Sénégal waaye teewul yow lañ jiital waaye yow da ngay jàpp ne rek buñ la jiitalee lu la neex ngay def kon Moussa Diop mi nga xam ne moo nekkoon Dakar dem dikk gis nga scandale yéen fa def ku dem ci Xalaat TV déglu vidéo bi mu mujj a def da nga xam ne kon kii bokkul ci ñi nga xam dañ leen a war a nominer waaw waruñu ko nominer de ñu ngi naan nañ ko delloowaat Dakar dem dikk boo ko kenn delloo dara maanaam Dakar dem dikk maanaam société yooyu yëpp nañ ko jox ñi nga xam ne seen loxo dafa set ba pare ñu jub kocc nga xam ne soxlawun alalu askan wi voilà daanaka alal ji ñu leen di jox sax dañ koy delloowaat ci askan wi dañ ko jox ñooñu waaye ñii dañoo foqale moo tax ñu profité di génn di dem ci ay site internet ak di wax ak di génn ay kayit ak ndax gànne ga lay na rek nga gis Moussa Diop ci site internet yi mu yor ay kayit lu ne mu di ko wax voilà gis nañ ko nag mu xaw a far ci ñoom Ousmane Sonko waaye loolu rëcculu la de voilà tey jii nag bu doon Xalaat TV lim ci jot a leeral duñ xam ni maanaam kat Moussa Diop ay scandale def na ko fële na le ca Dakar dem dikk voilà sénégalais yi da ngeen leen doon fowee ngir yàlla dimbali leen ñu rek yéen ngeen seeti leneen lu ngeen def voilà parce que yéen wax dëgg yàlla seenu gouvernement moom dañ cee sonn dañ cee tàyyi voilà doyal nañ ci yéen voilà kan Moussa Diop a ngi noonu nekkoon njiital dem dikk Dakar dem dikk kon nag yaakaar naa ni wàllu nomination yi nga xam ne ñu ngi koy dégg fan yi boo ko ci kenn boole